bu fekkee ni da nga yaakaar ni mbëggeel bokkul ci sentiment yi nga xam ne dafay dañ juum nga. mbëggeel bokk na ci sentiment yi nga xam ne dafay yàqu dafay dañ aussi tamit dafay jeex. asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax di amaat mbégte ak kontante di def ak yéen vidéo macha allah ñu ngi gis abonné yi ak like yi da leen ko gën a def affaire yi di gën di jëm kanam bu fekkee yow yaa ngi doon jot suñu vidéo te abonné go abonné te nga bës cloche de notification bi mais nag di leen like vidéo yi bu baax a baax di leen ko like commentaire yi nag commentaire leen lu leen neex bu vidéo bi jeexee tey nag li ñuy waxtaanee mooy mbir yi nga xam ne dafay yàq mbëggeel te loolu dafa jar a maytu bu baax a baax boo bañee sa mbëggeel yàqu. bi si njëkk mooy war nag bokk na ci li yàq mbëggeel ci saasa parce que kat saa bu amee dafay màbbu bépp tabax boo xam ne dafa laan dëgëral seen mbëggeel. tabax yooyu bokk na ci xel mu dal conscience ak njott lu rafet te war day yàq yooyu yépp. war nag dafay xew ci wax ak jëf te saa bu xewee rek ñàkk wax dëgg dafay am te day tax lépp loo xam ne daan nañ ko wax ci yow tamit lu ñaaw te gëmu ko woon da koy tàmbalee di ko gëm. kon jëmmi war bokk na ci liy gaaw a yàq mbëggeel nañ ko moytu bu baax a baax. beneen bi mooy bàyyante xel gis nga loolu dafa am solo lool dañuy wax mbëggeel comme fleur boo xam ne fekk toppatoowuñ ko du màgg te niñ koy toppatoowee mooy ñaar ñi ko seq kenn ku nekk di bàyyee xel moroomam kenn ku nekk jox ak moroomam su ko defee xel du ko fàtte xol dëkk di ko dundal. ñàkk bàyyee xel dafay indi ñàkk xam li leen war ci seen diggante aussi tamit dafay indi ak réeroo toujours te réeroo dafay indi féewaloo te féewaloo saa bu amee bu yàggee tàqali koo am. gis nga nit ki boo ko bàyyi wut xel looy def doo ko sóoraale te aussi tamit mën nga def ba def loo xam ne da koy indil problème wala da koy gaañ. léegi-léegi da ngeen di war di waxtaan ci seen diggante ndax ngeen mën a xamante bu fekkee maanaam en distance la del diggante ak moom téléphone lu bëree bëri ndax nga koy gën a xam ndax ngay xam lim bëgg ak lim bañ. bàyyante xel dafa baax ci ñaar ñi nga xam ne dañuy bëggante. bokk na ci liy yàq mbëggeel mooy fen gis nga manipuler téléphone li muy jeexalee batterie téléphone noonu la fen di jeexalee mbëggeel noonu la fen di yàqee mbëggeel. jëmmi fen dafay tas yaakaar di wàññi mbëggeel di indi mbañeel. gis nga nit ki boo ko bëggee lépp lu mën di xew lépp lu mën di am wax ko lu nekk ci yow wax ko bépp situation boo nekk wax ko moo xam bu neex bi la wala bu naqari bi. gis nga nit ki bu la bëggee bépp situation boo nekk da koy ànd ak yow bul ko ragal ak ñàkk ba doo ko wax dëgg. gis nga boo dëkkee di ko fen ba fen yooyu kalaate dëgg daal di feeñ non su boobaa danga koy ñàkk. gis nga ki nga bëgg dëkk wax dëgg ci say jëf ak ci say wax. beneen bi mooy taayal nag dafay yàq mbëggeel rawatina ñaar ñi nga xam ne dañoo nekk ci néegu sëy. saa yu amee toppatoo gi nga xam ne moo war ci seen diggante du mat li ñu war a def ci seen diggante duñ ko matalee. bu fekkee dafa nekk ci góor léeg-léeg day xalaat loo xam ne bu ko defalee soxnaam day tax mu gën kaa bëgg mais nag dafay nekk di waaj ba far bàyyi ko. wala soxna si sàkk ci moom dara mu nekk fa di ko waaj ba defu ko. gis nga yooyu noonu dafay am ay négatif yu muy indi. bu nekkee ci jigéen nag moo gën a dansé ndax bu nekkee ci moom toppatoo gi nga xam ne moom la waroon a toppatoo borom këram non du ko def mu jaar yoon. waa ji dafay wàcc sonn lool nga war ko dalal boo xam ne dalal bu neex la jëlal ko ndox mu daal di sangu taajal ko ñam mi ci taajin bu rafet mais loolu yëpp yow doo ko def ndax taayel. gis nga da nga war di sawar ci sa borom kër lépp lu muy sàkku ci yow bu fekkee lu dëppook islam la dem ci ba jeex loolu day tax mbëggeelam diggante yokk ci yow te du xalaat takk keneen. saa bu amee ñàkk joxe cër day ñëw parce que dalay def loolu dara nga taayal ba defoo ko su boobaa ñàkk respect dafay am foofu noonu kon nañ ko bàyyi xel nañ ko moytu bu baax a baax ci néegu mbëggeel. bii tamit dafay yàq mbëggeel néewlu doole. mook taayal dañoo xaw a nuroo dañoo xaw a laale moom nag ci góor la gën a dansé góor warta néewlu doole ci kanamu jigéen. yow waroo def bu situation yi métti rek nga bàyyi sa loxo ba tax na soxna si sax mooy def effort ba régler situation yooyu. yow waroo di banque say loxo donte sax yàlla natt na la
mais tamit del def effort tuuti bu ko defee yàlla bu yàggee dina la ubbil bunt yi. yow mi góor waroo di nangu jigéen di la yor saa su ne jigéen sax da laa warta yor non gis nga jigéen bu fekkee da lay defal loolu noonu bu yàggee doo xoolati mbëggeel intérêt rek ngay xool ci moom. te loolu danger la ndax boo demee ba gisatoo loolu ci moom danga koy bàyyi kon moytu leen ko. bii nag moom moo gën a danger ñàkk joxe cër dafay yàq mbëggeel. waaw dañuy wax mbëggeel bu doon garab ndox mi koy suuxat respect la te mbëggeel du màgg mu ko fekk respect amu ci. mbëggeel ak respect nii la ñuy def mënuñoo tàqali ko gis nga respect bu demee bàyyi mbëggeel dafay yàqu. kon ñaar ji nga xam ne dañoo bëggante ku nekk na jox moroomam cër parce que loolu dafay gën a màggal seen mbëggeel. mbokk yi lii lañ leen indiloon mu doon mbir yi nga xam ne dafay gaaw a yàq mbëggeel kon nañ ko moytu bu fekkee dañoo bañ suñu mbëggeel daal di yàqu. di leen wax ngeen di wéy di abonné ci sunu chaîne bu fekkee ku bees nga fi ñu ngi lay ñaan nga abonné bés cloche de notification bi bu ko defee ngay mën di jot bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko fi mais nag dee leen like yi ci la bokk macha allah di leen ko def bu baax a baax di leen wax tamit ngeen di partager vidéo yi commentaire yi nag commentaire lu leen neex ci biir macha allah ak jaajëf.